nangami jataay yu ñaaw toogoon nga béréb boo xam ne da nga doon jëw toogoon nga jotaay boo xam ne da nga doon fen rek li nga doon wax toogoon nga jotaay boo xam ne da nga doon ramaaj toogoon nga jotaay boo xam ne da nga doon fexeel bu bon nit ñi ba muy nangami jotaay nga jóge sa toog benn jotaay yu mel ne bii nu toog mu far yooyu yëpp kon loolu baax na lool jar na jóge fi ba dem fu sori de te alquran ne wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhruju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura bépp doomu aadama buy dox taqal nañ ci ndongam gi téere boo xam ne lépp lu mu def ak lu mu wax ak lu mu xalaat ma nga ci wa nuxriju lahu yawmal qiyaamati kitaaban yalqahu mansuuran bu àllaaxira daañu ko génneel téere boobu ubbi ko ci kanamam mu ne ko jàkk gis li mu defoon lépp ak li mu waxoon doomu adama bu nekk téere ngi ci sa biir xol ci sa xol boo xam ne dañ koy bind loo def ñu bind ko ca waaye lu tax li tubaab bi attache terrestre yi nga xam ne li lay nànk ci adduna muy sa bët yi ngay xoolee adduna sa xel mi ngi koy xalaate sa nopp yi ngay dégloo mbiri adduna nga xam ne da ngaa nekk ci adduna dëkk ci rek jaxasoo adduna bi tamaaman mooy tax doo mën a liir mbind moomu ci sa xol bi waaye téere boobu ci sa xol bi mu ngi dëppoo téere bi nga xam ne moom la raqib ak atit di bind boo yomal xëyaamee daañu ko ne bu xeet génne leeralal la moo tax alquran man kaana fi hadihi ama fa huwa fi laxirati ama wa adallu sabila képp koo xam ne gumba nga fii ci adduna gi yowmal xiyaam ku gumba ngay doon na nga gumboo ci adduna mooy wan gannaaw doo fàttaliku mukk sa ëllëg doo fàttali mukk dee doo fàttaliku mukk yàlla doo fàttaliku mukk loo war a rëccu loo xam ne loo defoon loo war a dabaatal doo fàttaliku mukk li ci sa kanam comme yaa ngi gëmm kon yaa ngi gumba kon gumba nga daal ci mbiru lu jëm ci yàlla gumba nga ci lu jëm ci àllaaxira bu yomal xiyaamee booy dekki da ngay gumbo di paramtu xam ngeen ne yomal xiyaam bu nit ñi dekkee melo yu wuute la ñuy dekkee ñii daañu dekk ak sañse bu rafet boo xam ne ku leen gis doo bëgg lu topp ci ñoom seen yére seen i mbaxana seen i dàll seen odeur seen maanaam xeetu li ko lañ seen xar kanam seen lépp day jéggi dayoo day waar nga gis ñoo xam ne ni ma ko faral di waxee rek bu bëgg tubee rek du ñu am dal du ñu am mbaxana nga gis ñoo xam ne du ñu am dal du ñu am mbaxana du ñu am sax turki buñ jiital ñenn ñi nga xam ne benn turki rek la ñuy sol ak tubéy ju gàtt nga gis ñi nga xam ne dañuy ngemb nga gis ñoo xam ne xaaw falay la ñuy takk seen digg ñenn ñi nga xam ne dara du leen wër ba yéeg xar yi topp si ñoom di leen ree xam ne kenn ku nekk fa nga jëm sooy waaye ba yoon wu gudd la wu lëndëm bari ay dëkk bari ay pont ak i rabbu te bu fekkente ne sa leeru iman mënu la leeral yoon woowule yaa ngi dëgg ci pont yooyu ak lancet yeeg rabbu yooyu te sa bàkkaar nga yenu de da nga gis koo xam ne day yenu bàkkaaram mu mat ay ton te nu mu mën a def dana ko yóbbu nga gis koo xam ne jëfam day daal di nekk fasu naaru góor wala mu nekk mbaam mu war ko wala mu nekk bu doon ci jamono ji misaale ko oto wala muy avion nga war ca naaw mu naaw wala dem naka noonu itam la ñuy jéggee siraat kon nit ki ci jëfam rek kon jëf mat nay rafetal mat nay bari wala boog yéene mat nay sellal ci jëpp jëf te di fàttali ko yàlla di ko dellu sa xel waaye dekk ci yomal xiyaam lafañ xiif mar sonn te doo naan mukk doo lekk metti na waxtu bi kon nag nañ jégg nañ beneen yoon rek wax dëgg waxtaan wi jeexul waaye nag léegi defe naa bëggoon naa su bu àggee ñu am ay laaj waaye nag daal comme guddee na noonu mooy ñëm xëy benn am na fi nga indi laa ilaha illallah xam ngeen ne lépp luy sharia ak xaqiqa ci biiram la daxañ ci biir laa ilaha illallah la nekk xam naa même ci nekkee dana jaaxal ñi koy déglu dana jaaxal it ñu dugg ci tasawuf te géeju wuñ ca waaye lu am la lu nekk la itam ñaare bu sëñ bi waxee yiwu laa ilaha illallah ne la tabshira laa ilaha illallah boobu aaya jooju suñu borom di wax ne bu la yàlla nam nee defal lu baax bu la yàlla yéenee jàmm wala mu yéene la wërsëg wala texe wala martaba bu mag amul kenn lu koy dindi kenn mu nga dox ci diggante bi ba xañ la ko loolu mooy yiwu yu ñu dëxañ ci laa ilaha illallah ci diggante boobu sëñ bi toll woon ci fi ci lam ca bëgg a feeñal tawxid la xam nga tawxid laa ilaha illallah mooy ndeyi tawxid bi mooy tàmbali bi di mujj mbirum laa ilaha illallah nag
dama la wax ne benn anam ci wet googu waaye laa ilaha illa xam ngeen ne mooy ngën ji baat bu nit tudd te bokk nit mooy sikkar bi gën a màgg sikkar si nag ngir waxtaane ko amuñu jot bu fi xaj amuñu temps bi mayewu ko waaye li nga xam ne moom lay wax foofu rek ci xam ngeen ne yàlla ci loxoom la nekk njëriñ ak lor te suñu borom moom tawxid te ndeyi tawxid mooy laa ilaha illallah kon lor ak jëriñ nga xam ne yàllaa ko wéetoo moom dong nga ko moom muy tawxid bu ñu waxee yiw wi yiw laa ilaha illallah